muy bëgg a ñëw ci doxalinu sëñ bi njëkk muy sos yoonu murit moo tax mu ne aw doxalinam njëkk muy sos yoonu murit sëriñ bi diirub li fi sëriñ Mor Anta Sali nekk lépp ci ndigalam rek la doon wéy sëriñ bi diirub li fi sëriñ Mor Anta Sali nekk lépp ci ndigalam rek la doon wéy di ko jàngaleel gannaaw ba am njàngam àggee ba mujj ñu ëpp ca donga yee di far yem fi sëriñ bi ngir ak leeru njàngaleem sëriñ Mor Anta Sali di ko baax bég ca lool ba am na taalif bu sëriñ bi defoon sax te mooy mawaahibul quddus nga xam ne umul barahin bu as-Sanusi la ca way ci tawxiid la jëm sëriñ Mor daana ko jàngale weccee ko umul barahin ba jàngal na ko sëriñ Xaafiya ak sëriñ Seex Coro te moom sëriñ Mor kat ku géeju la woon sëriñ Moustapha Diop al-Kokki ayyadahu Allah wa nasara nee na moor muy baatu moor mel ne sëñ Mor mbaa Mor Malamine Sarr mooy koo xam ne boo ñëwee di jàng ci moom mën naa sàngu laaj la fu sa bind dale mooy tàmbalee nga wax mu tare ko ba mu jeex firil la ko ku mel nii la ñu daan wax moor sëriñ bi sax ci loolu rek mooy ci njàngale ma bañ a boole njàngale ma ak dara di daw lool niti nguur yi sëriñ Mor moom maslaay njaboot gi rek a taxoon mu daa maslaak Lat Joor ak la mu ka daan jariñ ci wàllug diineem ci du ko laaj bi rek ak wax dëgg te mas la nangoo bokk ak moom benn dëkk bu ñu dëkk da koy dogal ci wetu dëkk ba mu nekk rek gis nga ba mu nekkee ca kii ba mu nekkee foofee ci kër Amadou Yàlla da ko degal ci Pataar mu nekk ci Pataar même jógee foofu ñëw sañ ci Sugeer da ko dal ci wet ga mooy tudd Mbàkke Kajoor ak moo tax mu ne tamas la nangoo bokk ak moom benn dëkk bu ñu dëkk da koy dogal ci wetu dëkk ba mu nekk rek nga xam ne bu ko soxlaa rek man koo gis sëriñ bi sax ca loola ba ni sëñ Moor wàcce radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi amin sëriñ bi sax def na ay bayit ci moom ci sëñ Moor sëriñ bi sax def na ay bayit ci moom ba mu àggalee am njàngam bu ko sëñ Moor jàngale ba am na bayit yu bu ko sëñ Moor jàngalee ba noppi sëriñ bu mag bi def na ay bayit ci tagg sëñ Moor moo tax mu ne sëriñ bi sax def na ay bayit ci moom ba mu àggalee am njàngam bayit yu yéeme yu wane daraja yi sëñ Moor ak ko xam-xamam muy bëgg ñëw nag ci sosuk yoonu murit sëriñ bi ginnaaw làquk sëriñ Moor sax na ca njàngale ma at ak lëf ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam te mooy yonente bi digal ko mu yar ñi nangoo ànd ak moom ci yitey jëm ci yàlla bañ leen a yar cim njàng mu xëy woote ne ku fi njàngum kese andi woon mën naa dem ci kuy jàngale kese ku bëgg a dox fi ñuy dox nag mën naa des ak noonu ñi ëpp ca mbooloo ma dem du néew des fa mu leen di tarbiya ci liggéeyloo ak a xiif ak a dikkar ak a sàmm ma moytu jigéen ak àddina ak jaxasu ba mu njëriñ ak yittewoo yàlla rek mu nekk Mbàkke Kajoor ab diir ñëw Mbàkke Bawol am fab diir jóge fa sanc ca wet ga jóge fa sanc ca wet ga tuddee ko Daaru Salaam mu Daaru Salaam genn gi am fab diir daal di ñëw Tuubaa sanc ko am fab diir dem Jolof am fab diir diggam ak noon yi taxaw ñu yóbbu ko ci géej gi bii diir nag rawatina diggante yaari Mbàkke yi muy Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol taalibe yi dañ nañ fi lu ne ci xeeti bugal ak xatal waaye saa bu ñu jàmbatee mu ne leen saxaaba ya ñoo di seeni baay ci diine te dañ nañ lu ne te wàññiwul seeni pas-pas te li ngeen bëgg ku ko bëgg dee sax tuuti na ca diggante ñaari Mbàkke ci gàttal Mbàkke Kajoor mu fi jógee ab diir la fa am daanaka at ak lëf rek day tollool jóge fa ñëw Mbàkke Bawol moom ñaari at wala lu ko jege la fa am ñëw Daaru Salaam moom it soriwul ñaari at ñett mu jóge fa sañ Tuubaa am na fi juróom-ñaari at dem Jolof moom daanaka koré rek diggi Tabaski Tamxarit gàmmu rek
korite diggi tabaski tamxarit gàmmu rek tamxarit digg ci digg wa rek digg gaaw mu daal dem ci géej gi muy safar gi loolu muy tënk ci gàttal mu ñëw ci diggam ak noon yi mu ne àddina mi nga xam ne ku ko dëdd bu wér mu daw wut si la ci sañ bañ ni ko xadis waxee ba mu ko tàmbalee wut si la war a doon ba mu ko tàmbalee wut si te daw ko tax koy tuxoo ko tuxuwaat te tubaab yi ak ceddo yi ak lenn sax ci sëriñ si mu di seen yitte moom àdduna ci la rambaaj yi dugal ci xeli tubaab yi ne daa bëgg a jihaat ak yéen te lii di sababu saahir rek ne sababu baatin ba moo di bëgg gu mu bëggoon a bokk ci saxaaba ya waa ahlu badrin ridwanullahi taala alayhim ajmain wa nafaxana bi xubbihim amin te ku tedd ka alayhi wa alihi salaatu wassalaam xamal ko ne loola faat na mu bokk ci ñoom ba mu xaw a naagu mu door koy xamal nattu ya koy maye mu jaayante ko ak it mu jaayante ko nangu ko daal maanaam ak it yàlla taala namoon mu war a ram ak it yàlla taala namoon mu war a ram aw nitam ak war a am daraja yi nekk abdullahi ak xaadim rasul mooy liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne mooy xaadim rasul daraja xaadim rasul ji nga xam ne benn wali yu mësu koo am te keneen du ko amati ba faw moo tax ndax nee na kaw ni ya xaadiman nabii wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisab nekk di liggéeyaa ko alxuraan ak ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam ngëneel lu ma yàlla jox waaye du lu pàggatif di maye pàggatif kese di maye ci la ko tubaab yi génnee réew mi yóbbu ko Gabon ak la ko wër di ko fitnaal ak a jéem a faat juróom-ñaari at ak lëf mu juróom-ñetti at yu manqué yu yées tuuti delloo si ko Sénégal ngir lott ci moom jëlati ko yóbbu ko Gànnaar Mauritanie lu mat ñeenti at ndax min aksasin ila aksasin la am Gànnaar sababu saahir ba dañu caa wuute waaye bu baatin ba moo di ay may yu fa newoon borom bi bëgg ko ko rafaatale ay may yu fa newoon borom bi bëgg ko ko rafaatale ñu jëleeti ko fa yóbbu Jolof ci yenn Jolof mu am fa at yu néew ñeent yu teg tuuti min aksasin ila lasasin wallahu taala ahla ñu indi ko njaareem ngir bëggoon a gàllankoor ñu indi ko njaareem mu Jurbel ngir bëggoon koo gàllankoor ñu indi ko njaareem ngir bëggoon a gàllankoor lim bëgg a def ci murit yi ndax la muy dëkkub taax téye ko fa nga xam ne sañu te dem fu ñu yëgul ba jox ko ca ndigal am na fukki at ak juróom yi mujj ci ak dundam fukki at ak juróom la fa am ak fukk fan ak juróom-ñaar ak mujjam mu ñëw ci wax ak mujjug sëñ bi te moo di bi mu nekkee njaareem ci la yàlla tàggat noon yi cedda yu bari jébbulu tubaab yi mujj ko jàmmal bay seere ci moom sax li soppe yi di seere doomi soxna yi di faq di jébbulu si àddina ji ne xas fa moom te bëggu ca dara yàlla ji fees fa moom dell di dolliku te yitteem ba waa Madina sax di yónnee fa moom ak a sàkku ñaan ak di ko tagg ak a ñaanal muy dund ko fees dell ak gërëmal yàlla goo xam ne deesu ko gisati mukk ci keneen ba ñuy wal buftu ba ni mu waxee ne xustu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatan baanat li udni xayri muy làq naa dund goo xam ne dees ko gis keneen du ko amee dund goo xam ne kéemtaan la ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi udnu xayr ba ci atum wam sasin muy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn muy moo tax mu firi ko mu ne ba ci atum wam sasin junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ak ñeent fukk ak juróom benn ca gannaaw gàddaay ga ci weeru tam xarit ci bisu altine fukk ak juróom-ñaar ya ca la làqu ñu andi ko Tuubaa talaata ci guddi bët set di ñaar fukki fan ya di àllarba wallahu alam mooy ci la wàcc radiyallahu taala anhu wa qaada lahu maxtaara lahu fi kulli waqtin wa saatin wa nafasin amin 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 rabbal alamin
mu ñëw ci diggam ak alxuraan mu ne diggam ak alxuraan da ko warlu woon di liggéeyal na muy liggéeyale alayhi salaatu wassalaam ba nee na ci liggéeyal alxuraan ak xadis la ndonoom di saxe maanaa ci lees koy donne waaye deesu ko donn ci wurus wala xaalis te mooy li mu wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadis yathbutu bi xidmatil kitaabi wal xadis yathbutu laa bi dahabin mawrusi moom la daan nangook loxoom moo mujj di wirdoom ndax nee na kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni hidaaya tarda mas naa jëndandoo juróom ñetti téeméeri kaamil benn yoon ni ko sëriñ Mahamadul Amin waxe ci irwaa un nadim mas na ko bindloo bindkatam yi ci ñetti fan ku ko mokkal mu fonk la boole la ci ay ñoñam ba nee ñu mas na ne samay ñoñ ñu defe ne ay doomam lay wax mu ne ñoñ alxuraan ñooy samay ñoñ daa ko wutal ay lal yu seer di ko teg ca kaw di tëdd fa suuf ba nee na alxuraan jox na ma loo xam ne ci moom rekk laa ko mën a amee qaadali alquraanu maa laa ajidu fi gayrihi ni'mal kitaabul amjadu daa toppatoo ña koy jàngale di taxaw seeni mbir di taxaw ci seen mbiri kër daa toppatoo ña koy jàngale di taxaw seen mbiri kër ba yàlla mujj ko may mu moom ko sax dàkk mallakani alquraana tamlikan yadum sëriñ Basiiru radiyallahu anhu nee na ci minan ñaar fukki ati sëriñ bi yu mujj jaamu guddeem tari alxuraan ak bind moo ci ëpp te nee na mas na ne buy jàng alxuraan day mel ne yàlla mi ko wàcce moo koy jàng muy dégg nee na sax moom sëriñ bi yàlla ko firil alxuraan fassara li kitaabu wa tafsira digal na sax képp ko aju ci moom muy saxala jàng alxuraan bi su set muy kullu muridin bi yaluuju fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim nee na alxuraan mooy li nga xam ne ku ko doyloo lu doy sëkk nee na alxuraan mooy li nga xam ne ku ko doyloo lu doy sëkk wa huwa alladi man iktafa bihi ihtawa ma qad kafa wala yulaaqi kulafa tabil asa li mu ci wax lépp mënee su koo lim mu ñëw ci diggam ak sunna mooy diggam ak sunna moom ci gàttal mooy moom sunna di moom daa topp sunna ba ci sax sunna yi nga xam ne duñu ak jaamu da ci daa roy sangam ba alayhi salaatu wasalaam sëriñ Basiiru nee na ci menan ci njëlbeenuk sëriñ bi daana war gëléem ngir roy sunna buy wax lu am solo baa mu koy yetti yoon balaa def dara wax bismillah sëriñ Basiiru sax nee na ci menan buñ ko masaalalal ak laltu sax te waxuñu bismillah day digle ñu lalli ko wax ko door ko lalaat wax na ne ñam wu ñu togg te waxuñu ko mook medda yam fi man ak fonk ak ndeyjooru ci mbir yu baax yi muy li may def dafa ko ndeyjoor ci buy sol buy summi buy joxe sëriñ Basiiru nee na mas na ko andil xaddee ju ko ab taalibeem yóbbante ca moom waaye nee na ba ma dugalee saa loxo càmmooy rek dama xool bu baax daldi ne càmmooy ak di jàppal jullik farata gu ne jàppum boppam mujj na ne giñ naa ci yàlla ne yonent bi alayhi wa alihi salaatu wassalaam saa soppee di saa xarit lu mu bañ rek bañ naa ko moom it mooy saa jubluwaay ci lépp lu mu bañ rek bañ naa ko loolu mooy bi mu ne nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu aabaahu gannaaw ba mu ne aqsamtu billahi inni wala boog anni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma aabaahu yaabaahu